Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, nous avons réalisé ces rêves. Yomi Bagutara, papier légal. Nous avons fait Diaspora Sopunabi. Nous avons fait un terrain, défendre le plan, gérer les soins de construction. Nous avons fait un terrain. Bip Sénégalais am de Kouaï. Nous avons fait un terrain et nous avons fait un diaspora. Yes. Adresse 2 voies Nguente, près de la mosquée de la ZAC. Nous avons fait un terrain. Nous avons fait un terrain. Diaspora fi ak diaspora sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal diaspora sopunabi moy solution bi wor a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala ashrafil mursalin sayyidis sadat bani jinsil bashar سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين ورضى الله الخالد عن جميع المؤمنين إخوتي في الإيمان والعقيدة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوك ينوي أندل ديويت لنتي أكدر مونتي كوالو بس بس غناو بنيو سنتي يالا di julli ci yenenbi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jital ci nuyo bi ak ziar bek ñaan yi suñu kilifa suñu sang suñu wasila sayyid cheikh muhammad ibn al-mustafa si hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'a di jël lepp diko tek ci loxo suñu capitaine di ñaan yalla yanne yalla ar ko yalla samuko yalla aral ko yalla samal ko yalla yalla defal ko guddu fante yalla defal ko wer yalla defal ko fekke ak tal yalla defal ko sutura yalla defal ko ndam yalla defal ko sak yanna yalla yeggelel ko mission wam comme ni yalla yeggale programme ci barke yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mu melni tam fa tabarakallahu yanna yalla lafal ko ci tu soppe yi da yalla musal ko ci pexé non yi ci barké mamam di turundom way ci barké kilifam di serignam di cheikh sayyid muhammad ibn al-mustafa si hafizahuma allah wa ayyadahuma wa ra'ahuma bi jahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam xamna nak mu melni fa tabarakallah dafa am ño xamni sen mission yalla mi ngi len ko sedde ci alquran ñewu ñu andi sharia bu bes dedet innal wali la yati bi shari'atin jadida qad walakin yati bi fahmin jadid jamono bu ne ñi nga xamni ñom la yalla di yebal ñu donnu yef yi ci sen deg deg ci ngay xamé sen mission nu mu tollu ah mu melni cheikh sayyid muhammad ibn al-mustafa sinak hafizahu allah wa ayyadahu wa ra'a mission wam ci walu alquran donu luñuy lam lamé ah donu luñuy lam lamé ndax deggum fa tabarakallah allahumma la adur ci alquran benen affaire la motax su tuddé alquran tuddu ben sar su ko firé rek da ngay sax yaakar ni sar bi tay la wacc ndax liko ci yalla defal fa tabarakallah ci deg deg ak ci yenen ak yenen yanna yalla yok te yalla ar te yalla sam légi nak ci perception bi fa la nit ñi di wuté ci alquran ndax kenn ku ci nekk ci sa niveau bi nga tollu mais ci ngay déggé alquran légi nak soko déggé ci sa niveau ku waxé niveau bu upp bi nga waxé da ngay wax ni ki limuy wax du dëgg surtout nak bo jappé ni yow kessé yow ya dégg alquran parce que yow kessé ya jang alquran ak yow kessé ya dégg alquran bokul amna ko xamni texte bi la jang fa la yam
texte bi la jang fa la yem furqan bi xamu ci dara te yalla bu ne ma faratna fil kitabi alquran bi la indi ak furqan bi min shay lolo indi fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun bo yeme ci alquran bi kesse amna lo xamni boko degul xamuloko bul ko russa lacc boko laccé ñi yalla may ci furqan ñu léralal lako way biñ ko wër ci alquran ba tayu do ko ci fekk motax yalla bu né ma faratna fil kitabi alquran la ak furqan bi moy alkitab alquran bi yalla seddu ko ñi nga xamni ñom ño delu ci walu al-ilm ta wama utitum min al-ilm illa qalilan furqan bi yalla def ko mu nek hikma mu seddu ko ñem ko sedd ta wama yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kaseeran mota xam xam dafa xat te dafa gatt hikma mo gëna yaatu motax bo yeme ci qira'a bi kesse yem ci tafsirul kalima yi kesse do deg alquran parce que alquran dafa renfermer li nga xamne tay ñi doon dundu demb alquran atena len ñi dundu tay alquran atena len ñey ñewi ëlëk alquran atena len kon yow bo yeme ci ben temps bi kessé nga bëgg atté ñi dundu tay ci ñëwoon demb koku kubir ya ko réral parce que alquran du changer waye deug bi dañ koy deppale ak jamono deug bi dañ koy deppale ak jamono moy tax ñi dundu tay mën ko deg parce que xam nga tay ji ñi nek ci biir parc automobile yi nga ñew di len wax ay deux chevaux ay auto mbott mais duñ la deg parce que jamono romb nako tay nit ñangi ci yenen scientifiquement parlant appareil photo yi nuy ñëk defar ci aduna bi tolon na ni nek nga xamni nit ki day dugg ci biir pour mëna photo mais sétal tay ci sa biir poche nga am ci appareil bo xamni mën nga ci wax mën nga ci photo mën nga ci caméra amna ño xamni ku len yéwon tay ci bammel ni len mën nga tok fi wax ak nit ku nek fa la ñu la du dëgg pour nga wax ak koku fokk nga bind lettre mu def na nga mi wër parce que jamono la kon nak alquran dañ koy deppele jamono lolo tax nak jamono bu ne yalla di am ku muy tek koku di jël alquran di ko deppele jamono su waxe su fere alquran ci dimension bi jamono tollu ñepp degguko lolo nak moy indi perception yu wuté ci bir alquran comme niñu ko sunu borom jangalé ci suratul jathiya limu wax ni inna fis samawati wal ard la ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wa ma yabthu min dabbatin ayatun li qawmin yuqinin wa ikhtilafi al-layli wan nahar wa ma anzala Allahu min as-sama'i min rizqin fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa tasrifi ar-riyaha ayatun li qawmin yaqilun fi li ayatin lil mu'minin fi mu andil la li qawmin yuqinun fi mu andil la li qawmin yaqilun no continue ci perception yoyu mulatilka ayatullah natluha alayka bil haqq parce que mom la yalla yoni kon forme bi même bu changer fond bi ça reste intact فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون كنك ويل لكل أفاك أثيم
nga gis ci borom perception yi amna ci ño xamni yasma'u ayatillahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka lam yasma'aha ñoñu mu ne fa bashiruhum wala fa bashiruhu bi'azabin alim ñeneen ñi wa iza alima min ayatina shay'an ittakhuzuha huzuan djel aya yalla yi ku bokul ak yow xalat nga yobbu ko ci safara ku bokul ak yow xalat nga yobbu ko ci safara ku bokul ak yow deg deg nga yobbu ko ci ahlu bid'a parce que bokku ñok yow deggine té lolu moy taru alquran lolu moy taru alquran ki deggé ci niveau bu soufi ki deggé ci bi ci top ki deggé ci ben té source bi di ben lolu mo indi mazahibi lolu mo indi mazahibi ikhtilaf yoyu ci walu deg deg waye da ngay gis ko xamné tay ci walu alquran mom ni la ko jangé ni la ko déggé ku ko jangé wul nonu déggé woko nonu yow do julé ndessan waye nak zalika mablaghuhum min al-'ilm yalla nak ni ñooñu ulaika lahum 'adhabun muhin min wara'ihim jahannam ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله اولياء ولهم عذاب عظيم كون نك هذا هدى والذين كفروا بايات ربهم لهم عذاب من رجز اليم يا بو دمي تي سوره الجاثيه ياكرنا ايات يويو فلا ن فتبارك الله pour woné ni rek perception yi mana deg deg yi ci walu alquran bokul waye nak bul def ni yow ni nga degge ni nga gisé rek ku deggi wul nonu gisé wul nonu rek du julit koku baxul parce que yow ci sa bop dikay wax sa xamulo ba xam ndax yalla nangul na la sa nek julit wa kum wuurugul sa nek julit kon yow nan ngay meuna clarifier kuy julit ak kudul julit la nga don gesto nit yow gesto ko sa bop pour xol ba xam ndax yalla nangul na lam deet ndax alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'u qulubuhum li zikrillah ñong ko don rappeler wati fan yele passé rek n'est-il pas temps qu'on y associe les cœurs yalla yalla mo bind nit ni mo len sedduti ci yi bokul kenn ku ci nek nak ci alquran am nga ci niveau bo ci tollu amna ko xamni yow boy xol ci texte alquran bi kesse so waxe nga ne ki limuy wax du alquran te fek mom limuy wax moy alquran ta parce que yow ci kalimat yi nga yam buñu né inna nga né xaaral ma i'rab ko xol lu muy firi dal di ko i'rab fi dugg fi genn fi neesan jël pa bat par bat te fekk amna ku yalla sedd lenen amna ku yalla sedd lenen lolou nak moy woné dimension ci walu alquran bu cheikh sayyid mohammed ibn al mustafa si motax muni wal fajr wal fajr wa layal ashr wa shafa wal witr wal layl idha yasri kon nag hal fi zalika قسم لذي حجر من يالا موي جين يالا موي جين والفجر
mangi gign ci fajar di nga xamni mi ngi yoxoso nga xamni jant ma ngay tagok yobbal ci di fenké penku waye jant ba ngay dem di fenké ji ci sow muni wal fajr ah fajar ji nga xamni jant ci bopam ma ngay tago yobbal ci di fenko di fenke ci penku waye ludul di fenke ji ci sow parce que liñu mim moy jant bi penku lay fenke kon buñu démé ba nga xamné jant fenketul penku ludul di fenke ci sow mu ne kon nga xamné aduna ngi défar ay bagage et pourtant scientifiquement c'est prouvé parce que xam nga souf si dañu wax ni da fay tourner autour du soleil ñu estimer ko ci 365 jours wali gi lutax ñun ñi nek fi par exemple ñun ñi nek fi Mauritanie souf si mën na tourner tay nga nek boru Asie nek fi boru Afrique parce que souf si day tourner mais lutax do perdre ses références parce que ni souf si du tourner yow mom nga yegul ndax yalla ci hikmam souf si du tourner bañu ne ah geejji day souf si dafa dem bayyi ka fa yalla tek ci ni walayalin ashr neysan firi bu re da ko deg ak fukki guddiye ñi ne xawma guddi gi ak guddi gele boole ko ba muy fukki guddi ñu tek neysan nga gis ko ñew ni la wala yali na ashar yalla ni ma ngi giñ ci guddi gi nga xamé ni fukk dañu and ak lënd mu bammel ni tek dara dootul yëngu mu ni fukk yoyu mom moy al khawasul khams te moy les cinq sens ak yenuy andal juromi sens yi ak jurom yenu andal yalla ni bes dana ñew ñu duggal len ci bammel ñu and ak lënd mu bammel ñi tek dara dootul yëngu motax bis dina jot 5 sens yoy yep rendre compte 5 sens yep rendre compte motax nañu demat ci 2014 ñu deglu al mamlakatul insaniya le royaume de l'humanité gamu bu cheikh seydou mohammed ibn mustafa si jangale na lu ne tabarkala neysan beut yalla woutal ko compteur te amna ko fay jaar di relever te nit ki yeguko te nit ki dana fay facture bi beut yalla daf ko woutal compteur muy marqué lu nit ki xol beut bi marqué
té amna kuy relever té ëlëk la ko yalla di jox facture bi mo xam limu consommer nopp bi yalla défal ko compteur lepp lu mu déglu compteur bi marqué ko té amna kuy relever té ëlëk la ko yalla di tégal facture bi loxo bi yalla defal ko compteur lumul ci lamb compteur bi marqué té amna kuy def kuy relever té ëlëk la ko yalla di jox facture bi bakkan bi yalla defal ko compteur ci lepp lu muy xentu wa lu mu xentu lu ne compteur bi marqué té amna kuy relever té ëlëk la ko yalla di jox facture bi juromel ba nak moy der yi deru nit té moy yeg-yegam nga lal ko mu yeg wala mu lal dara yeg ko lesan momit lu mu ci def compteur bi marqué té amna kuy relever té ëlëk la ko yalla di jox facture bi motax ëlëk yalla ni la balil insanu ala nafsihi basira ndax yow ma tashhadu alayhi ci yasin bo démé wa loxo yaat ba ca derrière ba ñuy taxaw sax di xol ak ñom nalé lima shahidtum alayna ñu nan antakhana allah allazi antaqa kull shay motax do am wérante gis nga nak kilifa ci fofu lay jaré njabot ba njabot du xol lu ko amalul njariñ motax lu compteuru beutum di marqué day nek lu ko jar waye xam nga dem yowmal qiyam ñu gënël la sa facture nga marqué lu dul jeex ñu xol sa bëd yépp ci lan nga ko xol ñu ni yaangi won ci TikTok bi di sétan yenn film yi wala ci YouTube bi yaangi won ci yenn film yi ak yenn match yi ak yenn yu amul ben ñëriñ té lo ci xol sa bëd marqué ko té compteur bi itam daf koy marqué setal lolou nga wara fay le prix gis nga kilifa ci yoyu lay jaar ak njabot ba yaral ke beutam ba njabot gi du tala jël beutam diko xol ci luko dul amal njariñ parce que temps bi mu don def ci di xol luko amalul njariñ mu def ko mom day ñu ngi ci wala yali nasir eske mom te ñoo taxaw fofu rek bu suba bok ñu ñew ci wosef ay wal wotir neesan eske waye goor gi kenn xamul lu mu doon kenn xamul lu mu doon gis nga waxtanam njabot mën na ci jël benn kaddu diggi ci lu ne jange ci lune jeri ñoow ci lune ben kaddom lolu mo lay wonni kilifa deug la te yalla ko wax lo parce que lolu ku yalla wax lo wul deug bobu nit ñi mënu ñu ko am ci say kaddu sa ben kaddu nit mën na ci def tawil fi ba bala gamu dewon
koku ku yalla waxlowul ku yalla joxul ndegal sa kaddu munul am bobu effet wallahi wal kitab sa parce que exemple bi moy amna ñeneen ñuy wax ci sen kaddu ken munu ko ta'wilé non ah ken munu ko ta'wilé non waye ñom fa tabarakallah sen kaddu kalimat nuraniya la ndax fa muy joggé tax ndax fa muy joggé tax lolo tax nak kon nak innal kalama la fil fuadi wa inma ju'ila al kalama la fil fuadi dalila wallahi nisan yalla yalla bo la ñu sam rek xana ñu yam fofu ndax li ngi noddu takusan astaghfirullah tisbar te tabarakallah dañuy soga joggé légui daraaje ñu baal ñu nak ci biru bu bari bi ndax ci kaw lañu nek ndax ci suuf dafa xawona bari tuuti biru wi ñu yaakaaroni xeyna ci kaw etane waye rek lu ci am rek ngeen baal ñu bu amé biru wi itam ngeen jéggal ñuko kaw gi dafa xawon gëna yaatu ci ñun tuuti rek mo tax ñu yegg ci kaw rek don def fatalante bi kon nak ñongi ci wal fajr wala yalina ashir insha allah rabbi bunu yalla maye fekke tal bu suba ñu ñew ci washafa wal watr ba fu ñu mëna yam yalla xam na dama yaakaaroon ni sax tay suñu ñewé da ñu mëna jël wal fajr bu mu jeex tak su ko défé ñu mëna jeexal lailatul qadr bi xolaat lu ñu mëna attaqué waye du suñu yefu bop du suñu yefu bop kaddu gi ñi faral di wax ñun mom lañu gëm billahi allazi la ilaha illa huwa lanti nor dongu len ci ndax amul bes buñu toge préparer ni li lañuy def comme fatali wala li lañuy def comme waxtan amul depuis 2020 batay su weso dal we ci yessa sunu ñap julli ñaari rakka talal borom bi loxo wax borom nak niko la nga bëgg mu jall ci sa ay njabot yaanu ko gëna xam ñun duñ ci dara tambali nañu motax dinañu wax ba paré wëlbeuti ko waat di déglu waat liñu wax parce que kaddu yi tam da nga sax duñ xam fu mu lay joggé yalla yi xam nako wa bi sharafil qur'ani yoy yépp nak dafa am borom dafa am borom kon nak ñun duñ ci lenn xana budé kaddu djubna bu am njumté ñu xamni ci fi muy jaar ci ñun ci suñu lamiñ moko télé tuddu wala moko télé expliquer su boba njumté li ci ñun la su boba njumté li ci ñun la waye lepp lu ci lèr nak té am ñariñ ñu xamni du ci ñun té fa mu joggé la wa ma zalika ala allah bi aziz سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مامشي احمد تيجاني جوب مكتوم برود نوينا لزيارنا لو بري بري jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu te disponible yow mi am ndoxum city yaram buy khassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jog ko pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal yow mi amé hémorroïdes mo xam interne wala externe fexé rek ba jot ci garabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jog ko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au sénégal ak sax ci bitim réew budé yeen ñi nek sénégal joko leen ak mam cheikh tidiane diop numéro bi di 77 604 0771 budé yeen ñi nek ci douane italie joko leen ak el bachir fay numéro bi di +39 338 916 0390 budé yeen ñi nek ci douane espagne barcelone ak liko wër joko leen ak cheikh sadi bou
numéro de plus 34 602 11 12 28 yeni nek ci douane Angleterre wotelen ci plus 44 77 22 08 89 57 yeni nek ci douane Maroc jokolen ak Cheikh Tidiane Sarr numéro de plus 212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie Al Maktoum moy indi nañ leen ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa tay ba mi nes nesi kon nak gaw leen contacter pharmacie Al Maktoum ndax te kat wirgu yaram baxna ci domi adama jarama pharmacie Al Maktoum.